mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. doomu lay bëre wu ma de combat bëre wu ma ko de damay delloo avancé doomu lay bëre wu ma de combat bëre wu ma ko de damay delloo avancé. yéen ñi taxoo di seetaan les talibé Sonko TV dal di leen jàmm ci xibaar ki nga xam si ne moom moo di Ama Baldé nag ab audio bu xam si nag mu ngi circulé am naa nag day tooñ ki nga xam si moo di Pro wax ko daal nag combat bi daal bareewu ko benn yoon Ama daal da ngay daw mënoo jël revanche ki nga xam si moo di Pro mais daal Pro entraîné gis nga mi entraîné nag mbir bu mu jàpp moom du lay daan ñu gis na nag Ousmane Sonko nag lu mu tudd nag lépp rek patriote yi dañ ciy dem bu mu jeex kon nag boo tëddee lamb rek dafa mel ne lamb daal nar na jugaat ci kaw a kaw ginnaaw nag bi mu tuddee Ama Baldé ak Tapha Mbeur ndax ñoom gis nañ ñoo ngi am ab liggéey bu rafet ginnaaw nag ñoom ni ñuy doxalee ànd ak li nga xam si moo di askan wi loolu rek moo jara àndal kon nag ki nga xam moo di Tapha Mbeur ak Ama Baldé am na lu kenn amul vraiment ñu ngi leen ñaan ngeen abonné. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis